guys, ya Khaiti Moulana, Serita Paradis Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne Cheikh Yërmande Seck dégg naa jabaram génn nee na moom day riigu sëy waaw wax na dëgg nag am na nag ñu muy waxal mu ngi leen di xas di leen yekk njaajaan njaay nee na leen sëyam bi mënu leen ci dara day riigu sëy lenn dinaa leen ko wax gis nga góor gu ci sa jabar génn di xataraayu naan bàyyi leen ma damay sëy bi ba sëy fa góor googu yor na lu dëgër góor goo xamante ne nag ab yambar nga góoru watal bang yambar daal boo ko déggee mooy ki nga xamante ne xoola mënul ca lal ba mënul ca dépasse ba mënul woddul dëkkoowul woddul kooku moom bu waxee moom dañ koy sànni ay loxo waaye en tout cas daal Cheikh Yërmande Seck moomu je pèse bien moom nag kenn jël sama vidéo rek di ko collé naan kii laay waxal wala kii dama bind sama lettre sànni nee naa la Cheikh Yërmande Seck jabar ja génn na nee na ngeen génn ci sëy waaye seeb jàmbur bi tamit du ngeen ci génn waa Sénégal metti ngeen a dundee nag yow nit day riigu di sëy ngeen ne du fi sëy nit toog catulalul sëyul ngeen naan waawoo moom kay bëggul sëy moom kay daa ngàppati ngoo looli dugg na fii génn na fii bëggul sëy nobul jëkkër ji waaye yow yaa Xayti Moulana moo tànn na jëkkëram ne moom la bëgg di xataraayu ne ab sëyam bu ci kenn dugg génn leen ci sëyab jàmbur bi dafa bëgg a jëkkëram te nag kaay leen nag ma wax leen Yërmande moomu Cheikh Yërmande moomu dafa coofe roofe doore dafa coofe daa jaranob nee naa la dafa jaranob waaye jabar ji de nee naa la xaw ma jabaram la xaw ma gelam la xaw ma lanam la génn wax leen ay bal yëkkal leen jaajaan jaay xale baa ngay live bu amul fenn naan leen génn leen ci sama sëy bi dama koy sëy ba sëy fa waaw sëy la yàlla digle sëyal ba sëy fa lii laa la digal bu kenn dugg ci sab sëy ñiy dugg ci sëy jàmbur yi di ruutaale saytaane pibista rambaaj génn leen ci sëy jàmbur yi yaa Xayti Moulana ay waay bàyyi leen jàmbur bi nag mu sëyam bàyyi leen ko mu sëyam ndax dafa bëgg jëkkëram ñoom ñaan ñu bëggante waaye nag yow nag Cheikh Yërmande Seck yow moomu bëgg nga jigéen de yow yaa nga ca journaliste ba jógee fa ñu neeti noonu keneen génnati di wax waa Sénégal nag nii daal ngeen di jàppee seen àddina yéen daal nee naa la projet góor rek góor du projet de balaa nga xam ne góor du projet xoola góor turum tuc la ba nga ne zuy mu sànni la ca xaj ngay xam ne góor du projet dem leen liggéeyi nag yéen ñiy wax ci sëyu jàmbur yi tamit génn leen ci sëyu jàmbur yi waaye yow nit ki bëgg a jëkkëram di sëy ak moom nga ne yow du fi amee fan ngeen ko teg waa tegu leen ko fenn nag bàyyi leen jàmbur mu sëy moom laa àndal nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci Mame Ndiaye Savon de pilim ñu ngi koy tuumaal de pilim ñu ngi koy tuumaal wax ja ñaaw na bu doog da ko doomoo woon bàyyi leen tuumalu ñaaw naan ay bu da ko doon def nak sul dul noonu waa nit ñi tax ngeen soxor iñaan mën a sos nag mun ngeen sos de wax ji ñaaw na wanaa su leen wax ji kii dafa bëggoon bu taf ko ci xolam di ko dimbali même buy doon dem Dubaay sax moom la daan àndal waaye yow yaa Xayti Moulana ngeen bëgg a génn nag daa di ne daan nañu kii wante loolu ñaaw na de bàyyi leen li ngeen di wax pilim yéen tamit nag bàyyi leen wax ju ñaaw baaxul lu tax ngeen di ko waxal lool di ko sosal tamit di ko waxal wax joo xamante ne tegul fen nee naa la pilim gaynde la jàmbaaru jigéen la liggéeykat la lu ko waay munti waxal naam xeesal bi muy jaay baaxul wax dëgg yàlla xeesal moom dalay def meer gaynde xooñal la xeesal bi muy jaay baaxul waaye gaynde la jàmbaaru jigéen la ndax nee naa la ci waar bi mu nekk fexe na ba dégg fa wiw kon kay bàyyi leen ko mu liggéey nag bàyyi leen di déstabiliser nit ñi ak di leen dégrainer bàyyi leen jàpp nit di ko déstabiliser ak di ko dégrainer te ñoom yàlla xam na ne liggéey rek moo leen tax a jug pilim ku ko xam ne liggéey rek a ko tax a jug fexe na ba taxawal fi société dit bu dee ñaari employé sax mu ngi koy fay naam ëpp na ko dama ko waxee noonu waaye bu créé na employé waaye yow nit bu créé employé mais jàppale leen ko mu liggéey am na nit ñoo xamante ne nag ñoo nekk Sénégal dañ lay xabtal nga génn di wax ay balte doo ko tey moytu leen yenn nit ñi nga xamante ne dañ leen di xabtal ngeen di wax ay balte du ngeen ko tey Sénégal dëkku soxor iñañati la bëggante wuñu bugguñu kenn
xam nga kañ lañ lay bëgg buñ la tegee ci jàjj yi daal naan nañ ko gunge ca armeel ya waaw armeel ya kay ku fa gunge nit foog ngeen bari waaw ñu ne acca laay la yéen daal nit bu deewee bëgg ngeen ko waaye kuy dund am jom am personnalité dignité di liggéey du ngeen ko bëgg balaa ngeen di bëgg nit rek mu dee ngeen naan acca nañ ko gunge këru dëgg gaak ñëw di indi jaxal yu rëy ak yow yaa xayti mu laa naa dee leen bëggante seen biir yow kii jàmbaar la gaynde la kere na employé di liggéey mais nee leen ko jarabot waaye lan moo tax ngeen bëgg a nekk fii naan waaw moo kay moom dañ doon lii dañ doon laa tuuma nag ñëw di indi jaxal yu rëy ak yow yaa xayti mu laa naa dee leen bëggante seen biir yow kii jàmbaar la gaynde la kere na employé di liggéey mais nee leen ko jarabot waaye lan moo tax ngeen bëgg a nekk fii naan waaw moo kay moom dañ doon lii dañ doon laa tuuma nag mënta ñàkk ci àddina ndax nee naa la Seydina Mouhamed moo gënoon ñëpp te dañ ko doon tuumaal en tout cas Pilim maa ngi lay encouragé bu baax di la wax ne bul déglu kenn ndax gis nga nit ñi saytaane nañu fumiste rambaaj ala kama sala naxira atoy sa sabali bref nee naa la bu ma jugee foofu nag damay ñëw ci kan mama vulgaire moom nga xamante ne nee naa la mama vulgaire moom nga xamante ne mook Nogoy Kara ñu ngay def live yu am jom mama nag dafa daal di génn dindi tuuma li nga xamante ne moom lañ ko tuumaal ndax dañu génnoon ne dafa daal di jël ay nattu jàmbur daal di koy man nag xam nga nag lu ma jaaxal Sénégal moo neex nag waa ñetta Europe moom loolu kan moo leen di jox kaay déleen ñu bàyyee kaay bàyyi leen ñoo kaay xanaa Europe amul ay kaa pitaxu ramatu moom moo génn di joxe kaay waaw moom kan moo ko wax nag yow da nga mën a nekk Europe xam li xew fii Sénégal nag ñi fi mën a duul nag bëri na yow da ngay nekk Europe ñu lay kaay nga bëgg kaa traité kaay nag da ngeen koy bàyyeeg ñun ñu kaa ko yow yaa ngi ba Europe lijjantil kaay ca Europe en tout cas maman vulgaire nit ku am personnalité ak dignité la liggéey rek lañ ko xamee life fam yu am jom ak kan Nogoy Kara nañ leen bàyyi nag nit bu fekkee ne mi ngi ci dëkk di liggéey da nga koy encouragé di ko jàppale en tout cas natta yaa ngi tukkal àddina ku ciy nattati nag na nga dugg ci natt bu wóor natt boo xamante ne nee naa la nañ ko signé ci ay papier ngeen légaliser ko ca police ndax nee naa la boo ko defulee sa xaalis day nul am na ñoo xam ne dañuy dajale natti jàmbur ba mu bëri ñu daal di koy jël ne ko dëndiix lekk wala ñu jël ko rek daal di ciy tukki nattab jàmbur nag xaalis bu ñu dajale ba mu bëri nga daal di koy jël daal di cay tukki bés boo demee Europe di nga fa jànkoonteeg jafe-jafe yu metti yoo xamante ne doo xam sax fuñ koy waxee dee leen def très attention ci xaalisu jàmbur yi nga xamante ne yéen a ngi ciy wuruj di ko njuuj njaaj di ko lekk nee naa la tey la woon vote yi ñëpp dañ daal di demoon rek daal di vote ji daal di def seen vote yu am jom ndax nee naa la citoyen balaa nga koo xam rek vote daal di jot rek mu daal di dem voter vote dafa baax ndax vote ça permet bu fekkee da nga dem ambassade wala fenn ngay demander visa wala ngay demander dara bu ñu tàppee ci machine bi rek daf leen di permettre ñu xam ne que yow mii citoyen pur nga ndax da ngay voter kon xale yi comme da ngeen a bëgg a changer réew mi ndax nee naa la Diomaye ak Sonko ngeen jox bopp te da ngeen a bëgg a changer réew mi bu vote jotee rek bu kenn tayal bu leen topp nelaw yu neex ba ngeen tëdd di nelaw man xam nga man moom paradin yee laa dama leen di jàppale nii rek di leen ko waxal bu vote jotee rek na ngeen daal di dem rek daal di vote ji man moom paradin yee laa jàppee leen ma ne benn mbindeef bu wàcc nii na cipp nii rek nekk paradin yee waaye yéen sénégalais yi yéen laay wax bu vote jotatee rek na ngeen daal di dem rek takku rek daal di dem vote ji ndax nee naa la vote dafa daal di am solo dina tax fu ñu taxawee daal di wax ne waaw président nangam dañoo bëgg mu jóge fi wala nangam ak nangam bu boobaa di nga ci am kàddu waaye am na ñoo xam ne dañuy toog di ŋàññ di wax te bu vote jotee du ñu dem vote ji nee naa la loolu amul benn importance bu vote jotee rek nañ daal di dem rek daal di vote ji nee naa la bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex ba ngeen fàttee ñëw le soleil chez Adams jàkkaarloog dexu Maam Sangi di lekk seeni gambas crevette calamar brochette de lot dorade coof poulet frite poulet yaasa langous Cameroun cigale ngeen di ko lekk rek ñu leen koy servi ngeen di yokk seen doole mbëggeel di enjoy muy neex kon nee naa la xoolal ne ratez surtout pas de venir manger ici à la Lagune de Saumon restaurant le soleil chez Adams sama vidéo xoolal. Hello guys, yaa xayti mulana Pilim savon Pilim defaraatal sa toogaay gis nga ku boot bukki xaj mbaw la te nag gis nga coow li xam nga man sax dégguma woon coow li ndeke yegg na ba foofu kon sa yaay nga doon waxal
ah yaay dafa garaaw de yaay nee nañ la doj la yow nen nga day dal sa kaw nga toj nga dal ci kawam nga toj léegi nag defaraatal sa toogaay jéem a rattrapé wu ndax nag ku ñëpp tifli nga tooy maam jàmbaaru pilim jàmbaaru gaynde nga liggéeykat nga sa cat rek mooy bëri wax dangaa wax a wax ba nit ñi jéppi la nee naa la Sénégal dañoo soxor iññati boo amee del nëbbatu yow yaa fi am di wane li nga am yow de yaa ko ñeme yaa ñemee am di wane li nga am Sénégal doxeewul noonu de Sénégal boo amee da ngay wanewu boole patak organisé di liggéey yaay dangaa gis Youssou Ndour wanewu dangaa gis Massiré Issa Dieye Viviane wanewu waa Maria Sin may sa bige Maria Sin maar xam nga lu mu tabax R+1 danga kaa gis mu wanewu maam Sénégal da ngay doxee benn tànk bi ñuy doxee Sénégal xam nga nu ñuy doxee boo gisee dëgg doo ko wax danga koy nëppal ñoom loolu lañu xam nit nag boo nekkee ci dëkk boo xamante ne loolu lañu xam buñ defee taati neen defal taati neen ñu sol tubéy nga sol tubéy ànd ak ñoom ci noonu sa yaay nag lenn laa la bëgg a wax bul dugal sa yaay ci laayif yi boobu du jàll bul dugal sa yaay ci laayif yi parce que yaay du moroom ah pilim waa yàlla baax na xam nga man dama laa bëgg nga nekk sama xarit ndax man bëgguma ku la wax lu ñaaw ndax yow gaynde nga jàmbaaru jigéen nga waaye yaay du moroom de waa yàlla baax na